أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bathie Touré ñu del siwaat ci sunu juróom benneelu jotaay ci sunu waajtaayu màggaluk Tuuba ci sunu alfiyatu bi nga xam ne nii dañ ci wane jaar-jaari Serigne Touba Xaadim Rasool tey nag ñi ngi toll ci ni Serigne Touba jógee Saalum ba dem Pataar waaye nam jógee Pataar ba dem Mbàkke Kajoor ba sas yoonu murit nam jógee Mbàkke Kajoor ba dem Mbàkke Bawal nam jógee Mbàkke Bawal ba dem Daaru Salaam nam jógee Daaru Salaam ba sanc Tuuba kon loolu lañ leen indil tey bismillahi rahmaani rahim 72 lan jógee Saalum ba dem fa Pataar seekal ba 18 la woon xarnoom ba foofaati ca mooma xat sama maam la feeñ fa fa Poroxaan Xaadim Amar tudd ko Alhaaji Mor Faati ban ca tegee ñeenti xat lëmbër ma xëy bàbbiku sëriñ Mbakke xantama leeram nga leer gaati sëriñ Mamar xantama fab soxna ja joxe ko dencal ko daam Ahmadu mooy sëñ bu mag baati keroog la ja ne nërëm fa Bàmba mi di fa raam ba xam fa maam Faati ja mooy taw bu baax baati 77 la feeñ seekal ba 1 gunge 8 loolaay xatum Faati ja sangub jigéen ñaati maam Faati Sàmba la jël mooy yaayi Asta Kajoor 78 la feeñ fa kër sëriñ baati Muhammadun Abdallah mooy taaw bu góor bi fi woon maam Faati Sàmba ndayam ju baax jaati xaat yooya nag jël na it Mareem Balla ak a yiw mo xam te nag Ahmadu ya daali siiw naati xaat yooya it la dugal maam Penda Touré këram moo jur ummi Mbàkke ma taaram ba taar baati Muhammadun Muhammad Kabiru moo di turam maam Penda mi mooy ndayam ju baax jaati ñoom ñépp magante wunu magante ga bariwul ñoom ñii ma wax benn lanu seen hadiya foofaati 77 la sanc baayam Mbàkke fa Kajoor ngir ñetti xat la fa xam baayam bu baax baati ñetti xatam teg na it foofe Mbàkke fa Kajoor talaata nag la demit fa buur bu mag baati 200 njëkkeel junni ba ak ñaari 9 yàlla ngoo loolaay xatum Xaadimoor cay buur ba buur laati xatum tubaab 8 wa 1 seekal ba 1 dolli 8 18 81 mooy xat maati la baay ba dem Xaadimoor deqale lan ko robit sëñ Numbe Maar moo jullee Mamar mu xantaati boobee la toog nos mbiram siyaare way xullama mel ni ku mar fu ne it mu teew faati wër na Kajoor ba siyaar mboolem ña doon xullama wëllëre yaag ñi fi gën siyaaraati njaamur itam la gaw njaamur itam li ko wër fu nekk itam la fa dem ku baax ku ne mu siyaar cay say xu bambaati njaamur itam li ko wër fu nekk itam la fa dem ku baax ku ne mu siyaar cay say xu bambaati te yooya xat taxawal na yoon wilee di murit ngir jëmmi buur ak yónneen ngir sos na yoon waati keroog la tas daara ja sosaat ko ngir mu nosu 1882 la woon fa xat yaati foofee la yoon wa sosu ndigal fa sunu yónneenam mu yer murit di defar ngir yónneenam baati 1884 ca mujj ga yit la demit dëkkub cosaan fa Mbàkke Bawal ba toog faati defoon na fa kër gu rëy boole yar ak di jubal boobee la xëy na coowu suufus gànnaar gaati Mbàkke Bawal fa la bindee téere bii tasawuf masaaliku téere baa bu rëy baati
ngir ñaari xat la fa def neel mu génn ak a wér ma wax la nag fu mu ne woon këram fa kër yaati 1886 la sañci fa Daaru Salaam Cheikh Moustapha ak Falluma seen feeñ nga foofaati fenn fu ne nit di ñëw joxe boppam ni ko yow ñu tàmbali ak kiñaan gu rëy laati mboolem ci buur yi fi woon ku nekk iñaane ko daal ak doomi soxna itam coxar gu rëy gaati kenn ku nekk xëy fa demit Seex Bamba ngir jébbulu lii ay mettit fa ñoom seen xol yu bon yaati fekkoon mu seexal ñu bari ku mel ni it ka fa ndaam Adama Gay Ibra Saar sëñ Daaru Mbër Maati gannaaw ba nag Ibra Faal mu daldi seex wuti Ndar yoonam woon ak tàmbali siiw lool fa gaañaati 1888 Tuuba la sanc dëkki fa Daaru Salaam la maye rakkam ju baax jaati ba mu sancee fi Tuuba yàqkat ya di yàqaat ñuy ruux tubaab yi le daal cay Seexu Bàmbaati ba mu sancee fi Tuuba yàqkat ya di yàqaat ñuy ruux tubaab yi le daal cay Seexu Bàmbaati foofee la sun yaay jawoon amintaloo sago dem cay haddina war nga nu ami mu baax maati umul muridin la woon jigéen la woon ju sàmm umul masakin la woon sangum muridaati am na fa kër Ahmadu xam ndéeg Lamin mi fi woon jaajëf aminataloo sangum jigéen ñaati am na fa kër Ahmadu xam ndéeg Lamin mi fi woon jaajëf aminatiloo sangub jigéen ñaati ma wax la sanc ya fa Tuuba Daaru Xuddus limal yitam Daaru Rahmaan ak yeneen yaati Daarul Minan bul fàtte Daarul Halimu Xabiir Daaru Salaam ndaam nga woon cay Seexu Bàmbaati Daaru Manaan sanc yilee la sanc mu wër dëkkinam Xaadim Rasul jërëjëf cay doomi jaaraati ca lii la sax ba tëju Daaru Xuddus ca jàkka ja foofee la gis sun yónneen bu mag baati keroog la naan Ahmadu génneel sa dëkk bi le daal kon natt bii doo ci jot yilif nga duniyaati Tuuba ak it sa nijaay lii xalatee nattu yi sunub yónneen moo ko wax cay mbër maati sëriñ bu soobe nelaw boobee la waaj ba noppi ba génn dëkkam bi fi Tuuba dem Jolof gaati maam jaara yow foo jëlee ji doom ji fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Seexu Bàmbaati allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim